bi ci jiitu imam bayre liggéey. liggéey nga daa am bayre njaay am bayre soxla na ñi ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche notification bi vidéo bu ñu dugal rek nga mën ko am. sang bi looy baaxee mbokk yi tey. jërëjëf imam tey li may baaxi mbokk yi Majalis Salihin Fafty TV. bi ci jiitu imam bayre liggéey. liggéey nga daa am bayre njaay am bayre soxla na moom bayre liggéey. waaw bayre laa soxla. xam naa liggéey nag li ci gën mooy li ñu doon waxtaane jàng ko ba man ko. waaw moo ci jiitu nag. moo ci jiitu waaw. waaw waaye boo ko jàngee ba man ko taxul nit ñi wuy si la. lii bayre bu gaaw la. waaw ci xëccal la mbooloo. waaw ak liggéey bu mën a doon. waaw imaam fii jii di xaar. waaw lu bëri bagage la. waaw moom nga bind 3000. 3000 3000. waaw ñetti téeméer yoon. déedéet 3000 ñetti junni. waaw ñetti junni yoon. waaw waaw mooy ñetti junni yoon 3000. waaw moom ngay bind ginnaaw boo ko jàmbee ci ndoxum teen ba noppi. donc wut sungufu was-wasoor. waaw waaw sungu su baax nga ko. di di jàpp 818. waaw moom was-wasoor ay yëfam bëri na. waaw kon boole ko sungufu was-wasoor ak parfum misk. waaw sangoo ko juróom-ñeenti fan. incha allahu taala bu soobee suñu borom. bayre liggéey da nga ko am. nit ñi dana la wuy si ak liggéey ba mën a nekk. imaam koo xam ne dafa bëgg a yëkkatiku. bëgg naa ko ak liggéey bu mën a nekk wala ci lu mu nekk moo xam. bëgg naa ko ustaas la bëgg a yëkkatiku. waaw waa xam am maçon la bëgg a yëkkatiku. waaw waaw man Mouhamad Fam wala ku mën a doon. waaw imaam sóotu mu jaada la da nga ci bind ñett. ñett waaw. waaw benn bi da nga koy sangoo. ànd ak misk ak was-wasoor. benn bi da nga koy def noonu di naan. suukar lay am ak lem. bi ci des da nga koy def ndomba takk. incha allah suñu borom dina yëkkati. ci sa biir mas. macha allah. imaam képp koo xam ne da ngaa bañ ñu sàcc sa biir kër. waaw boobu tamit bëgg naa ko te lépp it alxuraan la. da ngay bind ayatu kursi. juróom-ñeenti yoon. koy bind waaw. tabat yadda juróom-ñeenti yoon. suratu naas yi juróom-ñeenti yoon du am fàllaxi nag. naas yi rek juróom-ñeenti yoon. bu ko defee mu fexe ba def ko ci biir butéel. gas ba mu xóot fa mu bañ ñu sàcc fa mu suul ko fa. ok loolu moom xam naa yarkat xar yeeg yi dema noonu. waaw waaw. dana arrangé sama waa ji Mouhamad Fam. Mohamed waaw. imam koo xam ne wërsëgam dafa tëju. waaw wala mënut a am dara. waaw. dañ koy bindal fa inna ndax bari na koo xam ne si ne day sonn ba day liggéey day maanaam teel a xëy yéex a wàcc waaye mënut a am dara. noonu la ma teel a xëy. waaw waaw. day bind fa inna ma'al usri yusran. da ko bind 111 fois téeméer fukk ak benn. waaw. fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran. waaw aay boobu lay jàpp benn bind ko téeméer fukk ak benn. waaw. bind sayaj'alullaahu ba'da usri yusran. waaw te imaam ak a neexoon ñu xam aay yi may wax ni mu firi ak ni mu méngoo li wóor na yàlla xam naa li ngay wax man. waaw. benn ba ne 111 fois. waaw. bu ko defee parfum bi ñu wax kaafin kaaf la koy booleel ak maa u sam-sam. kaafin kaaf cher na de mooy bi jar 15000. waaw waaye nag am na bu gën a yomb xëy na yëpp tolloon kaafin kaaf am na bu original bi de 15000 la jar. kon moom la jël waaw. bu ko defee boole ko ndoxum sam-sam. waaw. imaam di ko sangoo juróom fukki fan ak ñett. xool nga tam. koo xam ne lu mu yaakaar mu tas. da day bind wa yanqalibu ilaa ahlihi masruura. waaw. boole koog sungufu guy imaam sangoo ko juróom-ñeent. sungufu guy. guy. waaw xobi guy boo ko dëbbee bu ne sunguf waaw. sunguf si lay sangoo. ñaata yoon la koy bind nga ne. mi ngi ko bind 236 fois la ko bind. boo yanqalibu ilaa ahlihi masruuran. waaw ñaar téeméer ak fanweer ak juróom-benn. ok. koo xam ne dafa bëgg a aar këram. waaw. day bind benn basmala. isaa jaa nasrullah bi eggee ca tawaat mu baam ko 100 fois téeméer yoon. boole kook reenu rand. ak reenu new ak reenu daqaar. suul ko ci kër gi. loolu kër goo ko def rab dafa dugg. te ñi fa dëkki suñu borom da leen aar. noonoo baax. ci bëree bëri. noonoo baax. koo xam ne doomam dafay tux. wala mu bañ doomam tux. benn mi ngi tux nga bëgg mu ba ko. waaw. wala sax da ngaa ragal ne ñi muy àndal mën na ko yóbbaale ci tux. waaw. ndax ñu bëree bëri ànd na moo leen ci yóbbu. ma sama fàttali ko fu ma xëcc benn waaye dafa sof kaani. yow mi waaw bu ma xëcc de. kon mokki nga. xëy na oh góor. waaw. imaam su boobaa. bu ko muqee bu jaar sama bakkan yi. moo tax xanaa da nga ko siitu boo ko siitoo noonu. yow yàgg nga tox. waaw boo day dem ci kaw. imaam waaw. kooku. dafay bind. wadduhaa wa layli. waaw. juróom-ñaari yoon waaye ndox sam-sam. mais gars yi ne woon nañ la dellu waxaale. comme li ma ayat aay waaw. waaw kon wadduhaa saar yu lay bind juróom-ñaari yoon rek. waaw boole ko ndox sam-sam. bu ko defee juróom-ñaari wadduhaa la ci bind bis bu set mu xooj benn. tox ko ci ndox sam-sam jox ko mu naan ba mu juróom-ñaari fan. bu doon koy tox dana ko bàyyi bu dee koo xam si ne day ragal ne mën naa dugg ci ndox. du ci dugg. ok. koo xam ne wërsëgam day dellu gannaaw. waaw. yàlla na ci yàlla musal. amiin. looy am muy gën a wàññeeku. waaw. imaam kooku da nga ko bindal nasru minallaahi wa fathun xariibun 70 fois. bindal ko wa yansurullaahu nasran asiisan 70 fois. waaw. bindal ko in yansurkumullaahu falaa xaaliba lakum bindal ko 70 fois. waaw. bindal ko ayyadukum bi nasrihi wa razaqakum mina tayyibaat 70 fois. imaam loolu képp koo ko bindal
boole koog sungu fa sosoor mu koy sangoo insha allahu taala bu dëkk bi dëgëru ba mënta am dara wala mu dellu gannaaw ci liggéeyam wala ab bitigam di dellu gannaaw wala moom muy dellu gannaaw ci lu am day yëkkati ko at borom fa mu tolloon kàttan gi nag imaam mooy koo xam ne lii dama bëgg macha allah waaw puissance xuwatu sakar muy kàttanu sëy lii imaam képp koo def doo néew kàttan te boo néewoon kàttan day dañ te doo tële ba kera ngay faatu ndem soob na ba kera ngay faatu ndem soob na yàlla lu mu bind imraata noohin wa imraata lootin kaanataa taxta abdayni min ibaadina saalihayni fu loolu nga bind 106 fois moo jàpp li mu xuwa moo jàpp li mu kàttan boole ko reenu keng reenu enkeleng ak reenu senjeng di ko jàmb di ko naan bu doon ku néew doole day dañ bu doon ku néew kàttan tële nga de néew kàttan nga day dañ bu doon kuy gaaw daanu dootu gaaw daanu te boo ko defee boo musta tële dootoo tële ba kera ngay sàngu suuf tabarakallah imaam ba tey lii képp koo def dun la sàcc sa kër insha allahu taala da ngay bind baatu sul jalaal yi door ngay bind ak baatu basmala baatu sul jalaal yi 1111 baatu basmala 1111 boo ko defee imaam mu suul ko ci këram insha allahu taala képp koo def sa kër kenn du fa teg ab tànk temps bi jeex na waaw am na yeneen ñu des am na saafara yoo xam ne moo leen tuddee ci alxuraan ayatu sifa muy juróom-benn aay yi nga xam ne day saafara jàngoro yépp lay saafara amul jàngoro buy bàyyi yooyu insha allahu taala xëy na bu ndikkaatee man koo leeral bokk yi ñuy wax ayatu sifa amul jenn jàngoro joo koy saafara ndem soob na suñu borom lu jàngoro aywa ci 30 secondes tàggal 30 secondes def ko 49 naka temps bi jeex na imaam ñu ngi lay sant baax di la gërëm di la jaajëfal di jaajëfal mboolem mbokk yi ñaan nga bës logo bi daal di abonné te vidéo bi bëri na ay njëriñ lool man nga ko seetaan jaajëf